Hello méga mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag damay wax ci Sénégal léegi nu muy doxee man sénégalais yi jaaxal nañ ma waa benn question rek laa bëgg a laajte mooy ñi nga xamante ne dañ leen di rey mais ñi leen di rey ay ghanéen lañu wala ay Boucher parce que avant sénégalais xamul woon wax dëgg fa yàlla rey nit loolu moom sénégalais musu ko xam ñiy rey nag dama bëgg a xam ndax ay étranger lañu nekk ay Boucher ñi ñuy woowee Boucher wala ay ghanéen lañu wala ay ñag wala ay lan lañu daal xalaatuma ne ay sénégalais ñooy reyaate nii parce que rey bi léegi bari na de femme bu nekk ci situation am di liggéey yor njabootam yor famille wam reyoo femme bi mais famille nga rey famille mooy ñëpp ñi nga xamante ne ci ginnaawam lañ nekkoon ñooñu nga rey ay waay Sénégal ban Sénégal lañ nekk Sénégal jaxasoo na de Sénégal bii ñu nekk nii man xàmmeetuma Sénégal de Sénégal bu ñu demee bay rey nit doggate la def la ci saaku sànni la non mais Sénégal ban Sénégal lañ nekk tamit ñiy reyaate ay lan lañ duñu ay sénégalais quand même sénégalais amul méchanceté boobu sénégalais amul xol boobu noonu wax dëgg fa yàlla di reyee gaw ma ne sénégalais am na xol boobu noonu te ñoo seggaat suñu Sénégal bii li fi nekk rey bi bëri na te ñi ñuy rey ñëpp ay borom njaboot ay borom situation ay ñoo xamante ne dañ yor seen famille yor seen yaay yi yor seen rakk yi ñëpp bootu si ñoom yow nga ñëw rey nit boobu doy na waar de man day dama jommi man léegi man ban jamono lañ nekk nii tamit nañu bàyyi reyaate bi ay waay Sénégal changé leen tey daal ci ñi nga xamante ne ñooy reyaate laay wax ci wax dëgg fa yàlla metti na rey bi metti na bëri na xaw ma nag ndax daa am ñu rax ñoo xam duñu ay sénégalais wala parce que sénégalais musul am xolu rey nit rey ginaar sax bay rey nit doy na waar daal doy na waar tey sama ay chroniqueur ci loolu la doon wax may ma saw njabootu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo faatule ñu rey seen njaboot tey sama ay chroniqueur ci loolu la doon wax I love you so much thank you